bismillah. asalaamaaleykum yaa ustaas soo paree soo ci mënee leeral maanaam muuru koor bi ndax mënees na ko génnee xaalis wala déet jërëjëf yal na yàlla guddal sa fan ci barki guddi gi yal na nga dund ba màggat bayraan ci barki Seydina Muhammad li nga leeral seet leer na ci xolu gor ñi ci ñuy amug dégg yal na yàlla guddal sa fan boo paree nga leeral lool pour nag affaire bu xam xaalis boo ko génnee xaalis ñaata lay doon ñaan naa la ko ba pare jërëjëf. fi may daaneele mooy wuy jur bu tedd wi dafa doon laaj asakay muuru koor dëkk bu nekk yi ëpp yi ñuy dundee dañ koy génnee bu dee ñun fii mën nga ni ceeb di génnee ko ceeb baax na dégg nga boo ko génnee yàpp baax na boo ko génnee ginaar baax na boo ko génnee dugub baax ndax yooyu dañ koy dundee fii dégg nga boroom xam-xam yi nag dañu wuute dafa am ñoo xam ne ci boroom xam-xam yi dañ wax ni dund rek lañ koy génnee kenn du ko génnee ci xaalis si Ousmane jërëjëf am ñu ni déedéet dañ koy génnee ci xaalis nan lañ ko génnee ci xaalis léegi bu dee dañ koy génnee ñaari kilo moom ak genn waa liibar mën na sëkk am na ñu ni ñaari kilo liibar am na sax ñu ni ñaari kilo kese doy na bopp bu nekk bopp mooy benn nit saxaaba yi tamit buñ ko daan génnee même seen soxna ngeen baal ma su fekkee dafa ëmb dañ koy li mu ëmb dañ ko koy génne waay dañuy génnee yaay di génnee li mu ëmb te imbeebu dégg nga dañ koy génnee ñaari kilo ak genn wàll liibar dana mat sëkk mën nañ ko génnee nag ci xaalis xam nga lu tax parce que muur koor yéen tim def na woon génnee leen ko joxe ko ndax bis bi benn yalwaankat bañ a yalwaan loolu la ci yéen tim jub ndax jullit ñi lii mooy seen feet tabaski ak korite mu ni bisu feet nag bëggul gis benn jullit ci mbedd mi muy yalwaan wala muy laaj léegi xoolal ñun fii bisu korite ay ganaar la ñuy jënd wala nga jënd bëy wala nga jënd xar te léegi bu fekkee koñ bi yëpp dañoo dajale asakay muuru koor yi dem jox ko miskin bi def ko ay ceeb mais du togg ceeb bi te mën na jëlaat asakay muuru koor bi yóbbuwaat ko ci bitig bi yaa jëndoon kilo ceeb bi téeméer ñaari kilo yi nga jënd ko ñaari téeméer jënd ci fukk mu dellu miskin bi ko jox yóbbu ko ci bitig bi ni ko damaa bëggoon ceeb bi kat nga defal ma jaayaat la ko mu jaay woon la ko kilo téeméer daan ni ci koy miskin bi ko indiwaat ni ko man mënuma ci kilo téeméer de juróom fukk laa ci man léegi boo mu yëkkoon nga calculer bopp bu nekk 1000 francs wala 1250 wala 1125 bu dee kilo ak genn wàll liibar 1125 nga multiplier ko jox ko miskin bi soo ko joxee ci saa si bu demee caare wala marché buur bii jënd ay ganaar ci saa si wala mu peese yàpp doomam yi jotu leen woon xotti ndax amul mu jëndal leen ay ensemble doom yi jigéen ñi mu jëndal leen ay robb jënd ci ay dàll jëndaale ci boisson ak yeneen yi dese waale sax lu mën a jafe dépense ay fan. président Mbaye Babacar ne ñëw feetu comme ñëpp kon man mën nañ ko génnee xaalis ku mu neex nga calculer xaalis bi joxe ko ku mu neex nga calculer xaalis joxe ko man de xaalis bi ma gën a ba ma koy génnee di ko joxe même su ma amee ceeb bu bëri tamit man damay joxe xaalis ndax li tax may joxe xaalis damaa bëgg miskin bi man ni may bégale sama njaboot ak ni may bégee bis boobu mu bégee ko bégalee ko njabootam yàlla nañ ko teewee déwén barke yonent bi Babacar ñuy kontaan baax di bég ci bis bi di ñaan yàlla rek ñu fekke ko ay at yu bare ñu jot a jiitu yàlla jéggal leen sunu mag ñi fi des yàlla may leen wér may leen kàttan ñu yàgg fi lool ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bay ñu ngi lay gërëm bu baax bay saw ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant gërëm na ñëpp sant ñëpp waaye man maa koy gërëm ci tur waa dëkk bi yëpp ndax borom taxawaay la dëgg yàlla
te koñ bi Mbay Sow dafa jox koñ bi yitte jox ko gëdd man laylatul xadar balaa ñuy wax waxu koor sax nga ni ma laylatul xadar bi ma ne ko incha allahu rabbi foofu sax laay njëkkee ci yow balaa may dem fenn xam na ni Jamil mii bu ko poñewul woon mën na dem fenn waaye xam na ni lii alalam la moo ko moom kon nag te Mbay bi suñu rakk kon ñu nit li mu nekk dañ cay nekk ànd ak moom sant bu baax Ousmane Kam yi moom it ku baax la ku ko am ci koñ téye ko te ñaanal ko mu yàgg fa ci wér ndax borom taxawaay la boo xam ne li mu am mu néew ak mu bare ñu ngi koy bokk ak nit ñi kooku yàlla fi yàgg ci wér ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Hadj Moussa ñu ngi lay sant bu baax Manta ñaan yow tamit ñu ngi lay sant bu baax ñu ñaanal ñëpp rek yàlla ñëpp am jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee